mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur mooy waxtaan ak yéen ci sunu waxtaan wi ñuy tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dutu leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 13 juin 2017 li nu war a wax bari na ndax wax dëgg yàlla danoo nekk ci weeru koor maanaam weer wu tedd wi de dévouement, de pardon, de solidarité et de partage. Voyez, comme d'habitude, yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur maa ngi leen di nuyu di leen sant ak di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen nuy déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcca ngalama yéen waa Sénégal noo ngi jox njukkal aussi tous les auditeurs ak auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi sant aussi les intervenants habituels yi nga xam ne wax dëgg yàlla seen wax am na njariñ ndax ñoom ay góor lañu ndax kenn demul ñu des ndax les meilleurs sentinelles ci Sénégal buy def seen waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h ñu koy def aussi su amee loo xam ne dafa am exceptionnel nga xam ne góor yooyu ci loolu la ñu nekk ndax loolu doyut samedi bu nekk ci góor yi ci loolu la ñu nekk ndax du ñu tàyyi dañuy indi weneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doyut dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu indi weneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi loolu mooy wane ne wax dëgg yàlla góor yi ñoom dañu jub loo xam ne da yëkkati ak di sargal sunu dëkk bi ci la ñu nekk guddi ak bëccëg ndax du ñu tàyyi ndax bés bu yàlla sàkk ñoom ñépp dañ ciy def des réflexions remarquables yoo xam ne du am benn complaisance te du am benn compromis te du am benn compromission ndax ñoom ñépp dañ ciy def seeni idée remarquable prodigieuse yoo xam ne ñu ngi koy dugal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM bi nga xam ne wax dëgg yàlla moo nekk la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale bu loolu wéyee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew li nu bëgg mooy un véritable contre-pouvoir contradiction am fi état de droit am fi ndax contre-pouvoir dafa am njariñ ci ab dëkk waaye xam nañu ne le régime présidentiel par définition wax dëgg yàlla buñ ko joxee majorité présidentielle kooku monarchie la te loolu wax dëgg yàlla président de la république dafa yore sa mécanique parlementaire yoo xam ne dafa mel ni que nekkatuñu des députés du peuple par le peuple et pour le peuple waaye dafa mel ni que dañoo nekk
maanaam ñoo xam ne ay mercenaires yoo xam ne agencé pour le président de la République te loolu constitution bi mës ko bind ndax sans la liberté on ne peut rien construire de bon de solide kenn mënut a tabax dara lu jag waaye wax dëgg yàlla tànk yi nga xam ne ci le Sénégal nekk bu ñu defu ndànk mbetteel dana am ci les éternels cirques législatifs yi nga xam ne Macky daf koy def dans le secret de Dieu di wane ne dialogue de qualité lay def waaye buñ ko seetloo ba seetlu ko dafa mel ni que Macky mu yées Abdoulaye Wade ndax Macky fii mu nekk doomi sëriñ si ci la ñu nekk ñu jox leen ndombay tànk même seen baay sax dañ leen a bëgg a jox ndombal tànk xam ngeen ne kooku wax dëgg yàlla affaire combine la yoo xam ne dafa saafaanoog un état de droit ci koo xam ne da doon wax rupture te mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetloo ko dafa am manifestement des arrière-pensées politiques yoo xam ne Macky da ci indi des discours à l'emporte-pièce te gis nañ ko ci les intrusions et les collisions sur les imbroglios arabo-arabes te kooku c'est étrange waaye sunu Sénégal gi dafa am yeneen priorité urgente yoo xam ne ci la Macky Sall waroon na nekk waaye dafa mel ni que loolu yitteelu ko ci koo xam ne da doon wax ci rupture ndax rupture moo nekkoon son tempo sa thématique électorale ndax moo nekkoon son ADN waaye Macky dafa mel ni que diggante Arabie Saoudite ak Qatar da cee bëgg une renommée internationale sur fond de prestige ndax ñu mën ko joxoti une majorité parlementaire te loolu wax dëgg yàlla musiba la te loolu nekkut notre vision de la démocratie ndax gumba am na meneen métier mu du di tëbi kamb yal nanu yàlla baal ci loolu ci wax gi waaye waxin la waaye pendant que la misère galopante et le chômage endémique bii nga xam ne surtout ci weer wu tedd wi de dévouement de partage et de solidarité nit ñi xam nañ ne njëgu denrée de première nécessité yi suukar si ak ceeb bi tey jii la wàllu gën a aay kon Macky ñan lay liggéeyal ndax Macky ñeneen lay liggéeyal waaye Macky liggéeylu sunu réew mi te gis nañ ko ci les factures de complaisance et le manque d'eau surtout ci weeru koor wi xam ngeen ne ndox fu mu amut day nekk une menace réelle pour la santé des populations ndax tey jii la courant bi gën a coupé surtout la cassure d'eau récurrente te loolu wax dëgg yàlla dafa nekk une question d'insécurité publique waaye Macky day latoo plan Sénégal émergent te li nga xam ne kenn mënu koo xoomtoo te kenn mënu koo weddi muy li nga xam ne daal moom lañ fa gis l'émergence coloniale en puissance en continu ndax ku mënta lijjanti say coupure courant wala say cassure d'eau boo nee da ngay def un plan Sénégal émergent loolu ay wax la ku moomut say télécommunication nga xam ne da ngay jëkkaani ndax fii mu nekk tubaab yi ñoo jàllale la passerelle des communications de l'État du Sénégal alors que dëkk yi am fayda dañuy nationaliser toutes les entreprises yi nga xam ne ñoo opéré ci seeni dëkk ndax dëkk yi am fayda dañuy nationaliser ipso facto toutes les entreprises gazières pétrolières nga xam ne du ñuy tàggu kenn te dañ koy def ci seeni coobarey bopp waaye Macky dafa mel ni que dafa am yeneen priorité ndax wax dëgg yàlla Macky kenn mënu koo tagg ba du tawte ndax fii mu nekk xam nañu ne dañoo nekk ci weeru koor weer wu tedd wi waaye Macky dafa mas a nekk le tonitruand boo xam ne dafa mel ni que dafa bëgg a diigal suñ réew mi ndax Macky dafa mel ni que bëggut progrès waaye Macky day def solidarité mu koy def ci Arabie Saoudite waaye Macky fii mu nekk il fait le cap en France ndax le revoilà encore de nouveau qui atterrit à Paris
pour prendre des ndigal de la part de ses maîtres kon Macky dafa bëgg digal suñu réew mi ndax Macky day def corps et cause commune avec ses maîtres nga xam ne Macky day plomber sunu Sénégal yi nga xam ne du émergent te xam ngeen ne loolu gis nañ ko ci ay discours am te gis nañ ko ci le franc CFA bi nga xam ne moo nekk le symbole du nazisme monétaire te gis nañ ko ci Macky ak Alassane Ouattara nga xam ne dañ leen a segg kenn du leen tuumal ci dara ndax Macky ci loolu la mas a nekk ndax Macky dafa mas a wax ne la monnaie CFA dafa nekk une bonne monnaie à garder te gis nañ ko ci ay discours am yoo xam ne ci la dëkk di seet li nga xam ne moom la tubaab bi bëgg mu nekk ci te gis nañ ko ci li nga xamante ne bii ne moo amoon ci 2012 ndax Macky entre les deux tours ci France nga xam ne dañoo nekkoon ci seeni élection présidentielle Macky dafa ñëw ci France di yagar-yagari di fulminer sèchement mu ne le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé dixit le même homme kii nga xam ne wax dëgg yàlla day def l'apologie de la tyrannie nga xam ne wax dëgg yàlla Macky kenn mënu ko tàgg ba du tawte ndax wane na ko ci jëf ak ci jikko ndax Macky moo nekk l'envoyé spécial en Afrique attitré et accrédité à Dakar kon xam ngeen ne nun loolu mënuñu cee ànd ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew nga xam ne ñu gën ñoo xam ci CPC noo ngi dingat la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis ou une famille te noo ngi dingat bu baax ci weeru koor wi maanaam l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak son clan Macky di leen jox ndomboy tànk dans les hautes stratégies de l'État du Sénégal nga xam ne mbir moomu nekkul lu dul un corporatisme ethnique sans éthique Macky jox leen ko dans toutes les structures de l'État du Sénégal mel ni ñoom rek ñoo fi mën a jàng xam ngeen ne loolu musiba la kon yéen gor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ndax sunu Sénégal gi moo ci gagné keneen du ci gagné ndax bu ñu bëggee changer man nañ ko jàngkat yi ñi ngi fi il faut que ñu changer sunu réew mi dans le sens des progrès immenses exponentiels ndax ensemble tout est possible ndax ressources humaines yi ñàkku fi te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu def ko ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC bokk nañ ci porte drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg changer suñu réew mi ñu topp tànk yi nga xam ne ci la grande nation émergente yi nekkee nga xam ne suñu réew mi kenn du ko raw ci dara ndax xam nañu ne su fi notre rajo suñu kër amutoon àddina tukki ndax dëkk ba wax fa dëgg musiba lay indi kon danoo nekk ci weeru koor suñuy discours dañ ko édulcoré waaye nag dañuy wax li nga xam ne moom la ñu xalaat kon soyez encore plus nombreux ngeen di déglu gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre rajo Sunu Kër FM bi nga xam ne wax dëgg yàlla moo nekk la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale nga xam ne moo nekk la radio la plus populaire bi nga xam ne moo nekk l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal muy sunu Sénégal gi nga xam ne wax dëgg yàlla l'actualité politique ak les faits divers day abondante ba nga xam ne doo xam fan ngay commencer ak fan ngay teeral te loolu wax dëgg yàlla il faut que nous corriger ko ndax ci loolu il faut que nous unir rassembler autant de patriotes sénégalais autour d'un idéal commun pour cela nag il faut que ñu indi ci une détermination indi ci patriotisme indi ci le civisme
ku nekk indi ci sa xalaat bu rafet ñu indi ci une démocratie participative comme ni ko pays civilisé yi di defee li nga xam ne mënta ñàkk nga xam ne moo nekk la clé de voûte maanaam la volonté politique bi nga xam ne mooy jën wi buñ ko defee sunu Sénégal gi dana nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique financier militaire am fi ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te gis nañ ko ci Mali li nga xam ne mënta ñàkk mooy te loolu dafa nekk un combat légitime notre combat légitime il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel ñu remplacer ko par un régime parlementaire ndax ci Sénégal 1963 ba nëga ni le mode de scrutin majoritaire day jox toujours une majorité présidentielle su ci législative te loolu wax dëgg yàlla kooku c'est un déni de justice te loolu il faut que ñu jëlee ko fii te il faut que ñu tabaxaat suñu dëkk bi indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par l'ensemble des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur ndax ñu mën fa def une bonne gouvernance irréprochable réelle ak un état de droit boo xam ne président de la République du def ci coobarey boppam li ko neex te loolu moo am ci sunu dëkk bi 1963 ba tey jii te tey jii la wàllu gën a aay te Macky li mu waxoon defu ci dara ndax la rupture moo nekkoon son tempo ndax moo nekkoon son ADN waaye dafa mel ni que fàtte na ko te loolu dafa nekk liggéey bu rëy boo xam ne il faut que ñu jëlee ko fi il faut que ñu créer les conditions obligatoires ndax ñu mën fa def une véritable gouvernance économique saine transparente financière et économique attentive yoo xam ne dañuy seet les seuls intérêts nationaux légitimes incessibles ñu def ko pour toutes ces raisons nag tant que teguñu ci bopp sunu réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques sunu réew mi day gën a suux te il faut que ñu cultiver fi le patriotisme la démocratie la justice sociale l'éthique ak l'équité l'unité nationale am fi ak ci sécurité sans lesquelles dara mënta xew te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC du ñu tàyyi di ko wax il faut que ñu jafandu ko ci l'étendard de nos valeurs pour cela nag il faut que ñu taataan ci maanaam taataan ci dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yi nga xam ne c'est des soufis yoo xam ne d'honneur ndax jàngkat yu mag lañu ay philosophes de haut niveau lañu ñu jàngale seeni xam-xam ci sunu daara yi ak ci sunu université yi ak ci sunu collège yi ak ci sunu école primaire yi il faut que wax dëgg yàlla sunu bëggee le peuple sénégalais ñun ñëpp su réew mi jëm ci kanam il faut que ñu jëfi le civisme chez les populations ndax le civisme moo nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay droit da nga waroon ay devoir waaye classe ku Macky Sall gis nañu ne yaakaar nañ ne ñoom ay droit rek la ñu am te loolu wax dëgg yàlla ànduñu ci ndax ci loolu noo ngi ci def liggéey bu rëy ndax li nu bëgg mooy di éveiller les consciences sur la chose publique pour cela nag wax dëgg yàlla noo ngi ci def une vaste campagne de sensibilisation massive yoo xam ne saa yu scrutin amee chaque Sénégalais et surtout et Sénégalais et Sénégalaise fu mu mën a nekk ci adduna bi dafa war a armé wu de son bulletin de vote seet ki nga xam ne mësta def benn ndëngte seet ki nga xam ne dafa jub ñu wateel ko en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne moo défendre l'intérêt général ñu wateel ko su scrutin amee waaye du ma taay di ko wax ndax fii mu nekk sunu Sénégal gii ci tànk yii nga xam ne ci la ñu bëgg a def ci législative yii ci mbënd mi mbetteel dana ci am moo tax toujours may wax ne il faut que ñu génn ci guute gii nga xam ne ci la ñu nekk maanaam il faut que ñu utiliser d'autres paramètres distincts des cirques électoraux nga xam ne
l'issue des scrutins de pacotille ñu ngi ko joué dans la cour des voleurs en bande organisée te loolu wax dëgg yàlla musiba la loolu moo tax gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM bi nga xam ne moo nekk notre radio exceptionnelle panafricaine de renommée internationale ñoom wax dëgg yàlla moo nekk la radio la plus crédible par son patriotisme actif ndax sunu rajo bi dafa am des qualités exceptionnelles ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ak ci jikko won ko askan wi bu leer naññi te loolu wax dëgg yàlla bu ndee wax dëgg rek kenn dutu ko weddi ndax loolu la sunu rajo bi am ak gor yi nga xam ne ñoo nekk les véritables sentinelles sénégalaises nga xam ne seeni kàddu dañ koy wax librement en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax les sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunukër.com ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne dañ ko distiller en toute conscience nga xam ne ñu koy def ñu koy dugal à travers ci boppu sénégalais yi ndax sunu Sénégal gi mën a nekk ci tànk yi nga xam ne ci la grande nation émergente yi nekk nga xam ne ku leen toog ñu diggaale koog yow ba mu saf sàpp loolu moo tax notre rajo Sunu Kër FM bi nga xam ne moo nekk la première radio panafricaine nekk ca Californie nga xam ne moo nekk notre rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale ndax sunu rajo bi moo nekk le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juste et parti, impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. ndax sentinelle sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fi ñu nekk amu ci kenn koo xam ne li nga xalaat doo ko ñi may wax ndax li ñu xalaat dañ koy wax et publiquement maanaam comme dañoo nekk ci weeru koor suñu discours dañ koy tempérer waaye dafa mel ni que la classe politique cartélisée dafa mel ni que ñenn ñi dañ leen di wommat ñuy saraxu di tarbiyu Macky Sall te loolu wax dëgg yàlla musiba la ndax gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunu Kër panafricain muy notre radio panafricaine bi nga xam ne moo nekk ca Californie maanaam nga xam ne notre radio Sunu Kër moo nekk la radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale gor yi ci wax nekk ñu fi rek di diingat wala di critiquer wala di sànni ay xeer ndax bu yàlla sàkk ñoom ñépp dañ ci def des discours yoo xam ne jaadu na ndax xel mën na koo nang ndax ñoom ñëpp dañuy indi des solutions concrètes pérennes et durables ndax ñu mën fee créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunukër.com amu ci kenn koo xam ne am nga complexe pour wax li nga xam ne doo ko ñimee wax waaye ñoom dañuy wax lépp loo xam ne neex na leen nga xam ne dañ ci def des analyses productives yoo xam ne du am benn sikk sàkka ndax duñ ko xumtoo ndax duñ ci def benn complaisance ndax duñ ci def benn compromis encore moins de compromission ndax ñoom ñépp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif actif yoo xam ne kenn du ko weddi kon tey nanu wax ci lii nga xam ne moo ne ci sunu dëkk bi ndax sunu dëkk bi talatuñ dara depuis juróomi at kon Macky lu muy liggéey maanaam à quoi joue donc le bëkk-nekk des tubaab et des Al Saoud maanaam à quoi joue donc le pédigré singulier le petit caudillo sénégalais qui est si riche par les raccourcis politiques kon kii lu mu nar lu muy liggéey ak lu muy togg ndax lum ci jublu xaalis rek dafa mel ni que moom la bëgg ngir ñariñu boppam rek ndax mu mën cee am aw turam ndax ci la dëkk guddi ak bëccëg ndax lan mooy yoonam ci maanaam xeexub entre diggante arab yi lan moo ci yoonam ndax dafa mel ni que am na leneen loo xam ne
ci la waroon na liggéey moom la loolu mooy waray fam mu def ko ci sunu réew mi ndax loolu mooy waru garam waaw ndax loolu moo ko war waaye dafa mel ni que Macky yoonam nekku ci ndax dematina Paris di yagari ndax ci la dëkk ñu koy jox ay ndigal di ko womat te man personnellement loolu bettuma te waxoon naa ko ci sama émission xeexu réew mi du mardi intitulé Y a-t-il encore du réchauffé entre la France et ses colonies d'Afrique? Qui vivra verra. te loolu kenn mënu ko weddi ndax comme par hasard les enquêtes au Canada sur les biens mal acquis qui portent des soubassements politiques dafa mel ni que dañuy épargner Macky Sall ak Alassane Ouattara ndax tous les deux alignés chouchoutés ndax waroon nañoo xool du côté des États-Unis ak ci côté des paradis fiscaux pour le cas des deux waaye dafa mel ni que loolu yiteelul la classe maanaam la presse sénégalaise et africaine orientée ndax kii nga xam ne moo nekk ci au sommet de l'État sénégalais mësta piper un seul mot sur le pétrole et gaz du Sénégal te lu tax waxu ci ndax xam na li ci nekk te loolu musiba la ndax chez nous lu nu mën a wax l'essence même de la fonction de député est galvaudée ndax depuis l'installation du régime présidentiel il n'y a point de député du peuple par le peuple et pour le peuple waaye dafa mel ni que dañoo am des godillots et des marionnettes agencées agrégées tondues en permanence pour le président de la République te loolu musiba la ndax aussi extraordinaire que cela puisse paraître une telle disposition n'est jamais écrite dans la constitution étrangère moribonde soit-elle comme si le poste de député maanaam député dafa mel ni que le député moo nekk l'agence prestataire du chef de l'exécutif te kooku c'est un déni de justice et de démocratie ndax le mode de scrutin majoritaire à 2 tours tel qu'il est conçu ci sunu dëkk bi dafa nekk une monarchie présidentielle pour donner une majorité présidentielle parlementaire à l'Assemblée nationale te loolu dafa nekk un impératif absolu boo xam ne il faut que ñu jëlee ko fi sunu bëggee sunu Sénégal gi nekk un véritable état de droit boo xam ne la transparence dafa war a tenir lieu de contradiction par les actions matérielles sur le terrain pour ce faire nag il faut que ñu changer les règles du jeu impérativement muy la constitution bii nga xam ne day jox une primauté au président de la République monarque dañ ko war a remplacer par un régime parlementaire à l'instar des grandes démocraties telles que le Brésil et les États-Unis pour ne citer que cela ndax fi mu nekk lu nu mën a wax ci sunu dëkk bii nous n'avons que des institutions en panne décriées accroupies taillées sur mesure pour le président de la République ndax les législatives des submersions cataclysmiques du 30 juillet 2017 ne visent en réalité que des abstentions de sorte que le scrutin majoritaire attribue une majorité présidentielle au président de la République te loolu dafa nekk un scandale toxique comme il en existe en Afrique des suffrages universels de pacotille ndax les enjeux électoraux législatifs sont de taille et pour cause car le mode de scrutin majoritaire à 2 tours day constituer la principale clé de voûte d'une grosse escroquerie politique puisqu'en définitive la dynamique politique du régime présidentiel donnera largement une majorité mécanique absolue au président de la République te loolu ce n'est pas une démocratie ndax les scrutins de pacotille day porter la marque du président de la République maanaam sa marque de fabrique te li nga xam ne Emmanuel Macron
nga xam ne moo seefu Macky Sall Emmanuel Macron déplacé wu à Paris ndax le voyage coûte cher waaye dafa mel ni que il appartient donc à l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar muy Macky Sall de mettre la main dans la poche ndax Macky lu ñu ko mën a wax moo nekk le préfet boo xam ne dafa mel ni que dañ ko convoqué d'urgence simultanément et de façon concomitante presto illico à Paris le dimanche dernier avec son homologue Alassane Ouattara muy ñaar ñooñu nga xam ne ñoo nekk les deux chouchous de la France-Afrique sous le couvert de la lutte contre le terrorisme ndax la France dafa demander à l'ONU d'autoriser le déploiement d'une force africaine antiterroriste dans le Sahel ndax dafa mel ni que la lutte contre le terrorisme n'est-elle pas devenue un prolongement soft du colonialisme au point que qu'on se passe de toute l'Afrique pour l'occuper politiquement avec des arrière-pensées politiques expansionnistes. Ce fut la même chose en Côte d'Ivoire en 2011 puisque à l'époque des bombardements tout azimut contre Laurent Gbagbo nga xam ne dañ ko traqué nga xam ne dafa nekkoon dans ses retranchements jusqu'au dans son palais libre yoo xam ne moo ko occupé woon en tant que président légal de la République boo xam ne il était le plus légitime et pour ce faire sous le fallacieux prétexte de protéger les civils qui furent les premières victimes collatérales Alassane Ouattara dafa ñëw au pouvoir grâce aux fourgonnettes étrangères par l'esclandre des coups de canon ndax sous Alassane Ouattara la Côte d'Ivoire est-elle donc devenue un exemple de la démocratie ou un modèle te loolu gisuñu ko fenn waaye Macky day jafandiko ci la famille Al Saoud te gis nañu li nga xam ne moo ci nekk ndax fi mu nekk États-Unis ñoom moom lépp ndax ñoo moom pétrole bi te ñoo ko exploité ndax loolu mooy li nga xam ne moo garantir l'essentiel de l'approvisionnement énergétique américain nga xam ne accord yooyu nga xam ne dañ ko signé ci 45 dañoo wax ne du am ingérence américaine dans les questions de politique intérieure saoudienne loolu mooy le pacte de Quincy bi nga xam ne dañ ko signé woon en février 1945 nga xam ne mooy bi nga xamante ne bii ne le président Franklin Roosevelt dafa jóge ci conférence Yalta te gis nañu li nga xam ne moo ci nekk ndax mbirum pétrole moo ne ci mbir mi waaye Macky yoonam nekku ci te gis ngeen li nga xam ne ci la Macky Sall nekkee nga xam ne ci référendum parodie référendaire yi nga xam ne Macky doon wax ni rupture waaye rupture amu ci te gis nañ ko ci conseil constitutionnel bi nga xam ne Macky dafa nommé 7 juges ndax les juges ñaar ñi Diao Fall Bousso et Seydou Nourou Tall nga xam ne ñoom dañoo nekk ay procureurs généraux près de la cour d'appel nga xam ne ci Saint-Louis nga xam ne finalement dañu ne ay professeurs de droit public lañu et sciences politiques te mbir mi kon dara changé wu ci ndax finalement kon maanaam mbirum démocratie familiale ethnique ndax mbir mi loo ci seet mi ngi ci te loolu la Macky Sall doon latoo te gis nañ ko ci li nga xam ne Macky Sall doon na ko wax ci président assemblée nationale mu Moustapha Niasse mu ne conformément ci maanaam l'avis conseil maanaam Moustapha Niasse nga xam ne Macky daf ko doon wax ci avant le 30 mars 2016 nga xam ne finalement Macky dafa wax ne président assemblée nationale avis donc la am waaye finalement l'avis devient force de loi kon loolu Macky Sall finalement boppam rek la fi nekkal te gis nañ ko ci la rencontre Macky Sall maanaam Netanyahou à quoi bon et à quelle fin ndax l'obscurité continue loolu moo wane ne le maquilleur a-t-il donc le courage de rappeler son ambassadeur Israël à Dakar pour consultation et en réponse à l'occupation de la Palestine par Israël kon tout se tient waaye Macky loolu du ci wax kon Macky boppam rek la fi nekkal ndax lii nga xam ne moo nekk ci monarchie nga xam ne de la famille Aziz Ibn Saoud nga xam ne finalement moo nekkoon le rival
Ibn Rachid nga xam ne moo nekkoon descendant du prophète loo ciy seet mi ngi ci ndax mbir mi foo ko takk weesu na ko ndax mbir mi ñi nga xam ne dañoo nekk ne finalement ay monarque lañu en fait ne dañoo bëgg l'islam maanaam li nga xam ne moo taxoon ñuy xeex bu ñu ko seetloo ba seetlu ko affaire intérêt la maanaam affaire aj bi ak li nga xam ne moo làqatu ci ginnaaw ñu aaki moo ko te loolu histoire bi daf koo bind te loolu kenn mënu ko weddi loolu moo wane ne lii nga xam ne ci la Macky Sall nekke nga xam ne finalement moo nekk le prolongement du colonialisme soft boo xam ne mënees na koo décrypter comme le socle du dirigisme comme mode opératoire ndax ndëngte gii nga xam ne moo na ci suñu dëkk bi maanaam face aux incantations cataclysmiques infinies muy casserole yii nga xam ne mooy accablé kii nga xam ne mooy njiitu réew mi nga xam ne casserole yi daf koy accablé ndax daf koy ensevelir maanaam te moo koy poursuivre dans son existence boo xam ne mënu ci dépatouiller ba illa yow mi dini quoi qu'il puisse faire nga xam ne à savoir les libertés fondamentales de conscience qu'il foule du pied de façon récurrente ndax day laisser apparaître nettement des manquements et des dysfonctionnements que l'on ne saurait égrener notamment muy le manque de transparence de communication sur les ressources pétrolières et gazières du Sénégal bii nga xam ne Macky daf ko brader ak mu ko distribuer de manière quasi gratuite à ceux qui lui tracent son chemin et en échange bien sûr des services rendus réciproques te loolu kenn mënut a nier ne les intrusions les contorsions et les conclusions et les collisions à grand tapage sur l'imbroglio arabe nga xam ne muy Saoud et maanaam le Qatar loo ci seet mi ngi ci ndax en lieu et place des Africains la dynastie des Al Saoud autoproclamée se charge dafa mel ni que cette dynastie s'est substituée maanaam ndax dafa mel ni que dañuy trancher en lieu et place des Sénégalais ndax en vérité il s'agit tout simplement d'une récompense pour allégeance indéfectible à l'égard du monarque saoudien ndax le roi Salman fait vent debout et envers contre tout le peuple sénégalais pour saluer le leadership présumé bu Macky Sall et ses différents succès en Afrique et dans le monde mon œil ndax une telle décoration attentionnée aussi paradoxale que cela puisse paraître ne nous engage pas nullement encore moins les Sénégalais dans leur majorité nu mel ni na mbir mi jarut son pesant d'or nga xam ne si ce n'est son caractère totalement blasphématoire contre tous les Sénégalais que l'on méprise et en les réduisant au silence ndax Macky dafa rappeler son ambassadeur à Dakar bi nga xam ne moo nekkoon au Qatar loolu mooy wane ne le ridicule ne tue plus dans notre pays étrange et à l'inverse ndax dafa mel ni que la monarchie saoudienne en a décidé autrement qui a donc expulsé Karim Wade au Qatar muy Karim Wade mi nga xam ne moo nekkoon l'ancien super ministre du ciel et de la terre si ce n'est au gré du roi et sous la complaisance de Macky Sall ndax si le roi du Qatar a affrété un avion spécial à Dakar c'est parce que le chef de l'exécutif muy Macky Sall moo ko nangoon par entente directe kon mbir mi est-ce que amul des arrière-pensées politiques ndax mbir mi c'est un contresens ndax affaire intérêt la ndax le rôle joué prétendument par le locataire de l'avenue Roume pour lequel le roi du wahhabisme ne tarit pas d'éloge n'est nullement une science infuse au contraire kon à quoi joue donc le piano américano-français boo xam ne ou le vocable de la France-Afrique qui franchit un nouveau palier versus saoudien s'aligne mécaniquement sur les plates-bandes du wahhabisme maintenant quand on sait que le géant du pétrole qui n'est pas une sainteté dans les droits de l'homme passe à la potence tous les vendredis par des exécutions sommaires des Africains et des Africaines en particulier te loolu c'est cocasse et surréaliste c'est un secret de polichinelle of course comme disent les Anglais ndax loo ci seet mi ngi ci ndax dafa mel ni que solidarité boobu maanaam dafa nekk la charpente d'une solidarité à la monarchie saoudienne dafa mel ni que moo ñuy renseigner éloquemment sur un soutien nu par des intérêts particuliers financiers en bandoulière en toute logique et en retour certainement d'une brouette de rial nga xam ne autrement dit les litanies monarchiques sont-elles bien placées
pour nous donner deux leçons de moralité ou de pédagogie politique. Loolu ci seet mi ngi ci ndax tout est discutable ndax les tours groupés désordonnés muy les alliances cataclysmiques sidérantes contre nature ci sunu Sénégal gi, à quoi s'ajoute la singularité de la démocratie familiale étayée par les placements sans éthique ni équité des fils de marabout ou la caste politico-religieuse par Macky Sall. Finalement nga xam ne à la sauce de la Wadisi débridée bis donne un avant-goût des rapines politiques savamment orchestrées. nga xam ne en 2012 Macky Sall doon def le paragon autoproclamé de la rupture, cristalliser les esprits et le socle. nga xam ne Macky loolu moo nekkoon son ADN. Qu'en est-il aujourd'hui? ndax mbir mi finalement njàqare am na ci te tiis am na ci regret am na ci te finalement loolu wax dëgg yàlla gisuñu fi dara lu leer depuis bi nga xamante ni bii ne depuis 5 ans moo fi nekk. ndax fi mu nekk ci Sénégal muy sunu Sénégal gi la guerre des positionnements des uns et des autres sur fond de querelles d'arrière-boutique de monarchie font rage. nga xam ne loolu auguré wu dara de bon pour notre pays, d'autant plus que les législatives risquent à coup sûr de n'être qu'une simple formalité administrative ndax day nekk comme une lettre à la poste, comme ni Macky Sall defe woon les parodies référendaires ci mars 2016. ndax lii nga xam ne moom la le monarque saoudien di wax maanaam primo et tout d'abord avant de vouloir promouvoir la paix ailleurs, il faut que l'adjudicataire lui-même soit droit et qu'il nous donne les preuves matérielles muy Macky Sall ndax Macky defu ko waaye li nga xam ne moo ci gën a doy waar loolu mooy secondo. Certes mënees na décorer complaisamment son poulain ndax day nekk une chose qui est sortie de terre on ne sait où et comment, mais lorsqu'il s'agit de prouver la matérialité des faits en bonne et due forme, c'en est une autre. ndax les illuminés croient pouvoir tromper Dieu, le tout-puissant, le miséricordieux, le clément, le maître créateur de tout l'univers. waaye une telle mission est vouée à l'échec. te loolu wax dëgg yàlla xel mënu koo nangu ndax décidément le burlesque muy l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar s'arroge le réfractaire de la démocratie dans son propre pays ndax Macky détient exclusivement le triste record de l'outrecuidance, ne se prive de rien. ndax Macky Sall finalement dañ ko jox sa gratification maanaam dañ ko joxoon des gratifications yoo xam ne cousu de fil blanc nga xam ne muy pour son rôle présumé de paix dans le Maghreb entre le Maroc et l'Algérie nga xam ne finalement Macky n'y va plus sur le dos de la cuillère ndax Macky est reçu à son tour par le roi Salman d'Arabie Saoudite qui lui décerne le wisdom, la décoration Abdel Aziz. te kooku finalement koo xam ne sa dëkk démocratie amu fa ndax ni mal da ciy fekk loxol borom ndax Macky dafa war a balayer d'abord chez nous avant mu seet li nga xam ne moo nekk feneen. loolu moo wane ne fondamentalement l'islam dans ses sourates et dans ses versets n'a jamais recommandé ni de près ni de loin le caractère sacré monarchique d'une seule famille, d'où qu'elle puisse venir et d'où qu'elle puisse appartenir. ndax loolu mooy wane ne à ce prisme on peut se demander ce que vient faire la reviste sur les règlements de compte entre l'Arabie Saoudite et le Qatar. ndax l'archétype bii nga xam ne moo nekk l'éternel naufragé étonnant n'en démord jamais ndax day continuer dans son sillage ndax day tenter toujours de trouver des pirouettes au nom d'une bouée de sauvetage décousue partout et par tous les moyens, croit pouvoir s'en sortir aisément comme s'il bénéficie d'un filtre magique exceptionnel. ndax encore une fois de plus le même mercenaire béni continue à faire parler de lui avec fracas sur la scène internationale. Tient Mordicus à se faire une santé politique imaginaire par la petite porte sur le bourbier saoudo-qatari, dans l'espoir d'attirer l'attention de la communauté internationale qui s'auto-déclare faiseur d'opinion et de roi. ndax pour marquer les esprits, l'attitré soldat de la France-Afrique, muy bëkk nekk dans sa nature, ne se contente plus de se laisser ravir la vedette sur l'imbroglio de la sous-région. Macky veut frapper encore fort pour se faire voir et se partager les dividendes politiques. nga xam ne Macky dafa rappeler bruyamment à Dakar son ambassadeur Mamadou Sall accrédité au Qatar. ndax Mamadou Sall n'est rien d'autre que le frère d'Abdoulaye Sall,
l'argenté présumé le bras droit de l'APR en provenance de Libreville boo xam ne dañ ko accueilliroon avec diligence à l'aéroport international Léopold Sédar Senghor pour blanchiment d'argent sale dans la nuit du samedi 24 et dimanche 25 janvier 2009 te loolu gis nañ ko ndax pour rappel l'affaire dafa coulé woon beaucoup d'encre à l'époque ndax grand bruit la doon def il y a de cela 8 ans de cela ndax toutes les actions du pédigré portent systématiquement en bandoulière la puissance de l'argent pour n'importe quel prix ndax chasser le naturel il revient toujours au galop n'est-ce pas loolu mooy wane ne l'envoyé spécial bii nga xam ne moo doon envoyé noo jàmbaar comme des chairs à canon en Arabie Saoudite et les faits historiques parlent d'eux-mêmes sont têtus ndax en Afrique selon la conception étriquée de l'ethnocentrisme débridé le pouvoir est une affaire de famille, de clan et d'ethnique au point que tous les autres Sénégalais qui sont bien fournis en matière grise et en termes de diplômes avérés, équivalents, avérés, voire même supérieurs avec des expériences plus prononcées, passent au second plan, puisque le symbole du népotisme qui est juge et parti ne déroge jamais à la règle ethnique édictée qu'on l'accepte ou non. C'est pourquoi nous disons tout haut et de façon audible que nous ne sommes pas ni naïfs, ni oubliés, ni des gueux, encore moins incrédules, même si Macky Sall nous prend pour que maanaam n'écoute li nga xam ne Macky Sall moom la ñu teg ndax alors que rien n'est sûr et tout est incertain ou presque depuis hélas le 25 mars 2012 au soir pour que législative yi ñu def ko ci sereinement dans les règles de l'art et dans des conditions optimale, transparente et démocratique ndax dafa mel ni que le robot tonitruant programmé continue de filer du mauvais coton nga xam ne Macky fait du bruit pour rien pour se faire distinguer encore un peu plus sur la scène internationale en particulier chez les Saouds muy les monarques autoproclamés ou les pétrodollars yi nga xam ne day couler à flot qu'ils distribuent à tout vent pour corrompre librement selon l'allégeance et l'agenouement des uns et des autres matelassé la trempe du versatile encombrant nga xam ne talli ñare nga xam ne day sukkuraam di jébbulu nga xam ne par ses courbettes de bas étage nga xam ne dafa mel ni que la fin justifie les moyens et peu importe qu'il soit peu recommandable ndax wax dëgg yàlla danoo nekk ci weeru koor waaye nag il faut le voir pour le croire ndax dafa mel ni que ki nga xam ne moo nekk ci sunu bopp réew mi il n'en a cure des intérêts supérieurs de la nation sénégalaise ndax dafa mel ni que le calendrier républicain régalien intéressé wu ko ndax dafa mel ni que daf koy relier au second plan njëriñu boppam rek ci la nekk ndax dafa mel ni que li ko intéressé mooy son surmoi sa propre publicité sa propre personne imbue qu'il se fait de lui-même maanaam dafa mel ni que affaire égocentrisme la dafa mel ni que da ciy seet une notoriété retentissante auprès des monarques saoudiens yi nga xam ne dafa mel ni que Macky da leen a bëgg a égaler te gis nañ ko ci la dynastie des Sall Faye des Timbo des Gassama et compagnie ndax Macky dafa mel ni que ñooñu la bëgg a dir mbagg ndax plutôt de jouer que mu jouer le paillasson ou les pantalonnades le personnage curieux ferait mieux de donner l'exemple chez nous avant mu balayer ailleurs alors que fii ci suñu dëkk bi lu bari war nañ ko lijjanti waaye Macky yoonam nekk ci ndax en effet li nga xam ne moo nekk ci suñu réew mi te Macky Sall ci la nekk maanaam les liaisons dangereuses avec le wahhabisme ne peuvent développer notre pays le Sénégal au contraire le mimétisme de la fourberie incommensurable et les gesticulations stériles aggravent sa dépendance dynamique le vassalisme l'avilisme davantage qu'elle ne l'aide en réalité ndax loo ci seet mi ngi ci ndax décidément Macky lan la du def ndax kii wax dëgg yàlla kenn mënu ko tagg ba da tawtu ndax dafa mel ni que moo nekk l'étrange imposteur qui est totalement impopulaire à l'intérieur de notre pays waaye dafa mel ni que Macky tient par la renverse et mordicus à être apprécié à l'extérieur et croire pouvoir garder le pouvoir par la ruse nga xam ne Macky finalement dañoo habitué wu ci les faux bons auxquels nga xam ne mooy li nga xam ne moo fi xewoon maanaam l'étourderie généralisée des Sénégalais grugés enfarinés majoritairement à l'échelle nationale
ndax loolu mooy la règle ubiquitaire des nègres de service, tous asservis et tondus, n'utilisent que des manières aléatoires biscornues pour arriver à leur fin. ndax la quête d'une renommée internationale et sur fond de prestige n'autorise pas tout. Au contraire, loolu dañ ko war a jàngat ndax dafa mel ni que kii nga xam ne moo nekk le suiviste mouton blanc et aligné et nga xam ne day présenter sa solidarité auprès du royaume saoudien. Macky dafa rappeler son ambassadeur boo xam ne moo nekkoon au Caire nga xam ne finalement dafa mel ni que Macky ne fait li nga xam ne moom la ci jublu maanaam un clin d'œil à l'ethnie wahhabite pour lui faire plaisir à l'Arabie saoudite. ndax que vient faire le Sénégal dans cette embryomanie entre arabes? ndax le Sénégal a-t-il rappelé son ambassadeur à Riyad suite bi nga xamante ne bii ne dañoo condamné sunu compatriote bi nga xam ne muy Mbaye Diop te beaucoup de Mbaye Diop existe nga xam ne dañ leen di séquestrer en Arabie saoudite à tout vent nga xam ne dañ leen di arracher ndax dañuy confisquer série démocratique te loolu dafa nekk une violation flagrante des droits de l'homme te loolu Macky Sall du ci wax kon affaire xaalis moo laqatu ci ginnaaw. Sommes-nous donc dans un monde à la renverse boo xam ne l'hypocrisie mooy tenir lieu de diplomatie laxiste et sur fond de clientélisme et d'allégeance vis-à-vis d'une dynastie où l'impunité semble primer sur tout? ndax ce qui est regrettable et triste, l'Arabie saoudite peut-elle s'exonérer du terrorisme international de la sous-région qui est terroriste et qui ne l'est pas? ndax mu ne su ne ñii ay terroristes lañu ñeneen ñi nekku ci ndax finalement loolu ci seet mi ngi ci ndax ceux qui ont créé et soutenu cette monarchie ne vont jamais l'accuser même si l'Arabie saoudite est présumée coupable ndax mbir mi dafa am maanaam des arrière-plans stratégico-politiques te loolu moo ci nekk ndax li nga xam ne moo ne ci mbir mi bipolarisme arabe maanaam Arabie saoudite ak Iran nga xam ne ñu ne mbirum sunnite la ak chiite moo nëy dafa mel ni que la géopolitique non assumée dañ koy def pour contrôler tout simplement la sous-région nga xam ne finalement maanaam les intérêts masqués dans lesquels on dresse un camp contre un autre loolu maanaam mbir mi loo ci seet mi ngi ci ndax affaire intérêt la ndax mbir mi nekkul affaire droit. Évidemment lorsque l'Arabie saoudite nga xam ne ci loolu la mas a nekk mooy financer la démocratie mondialiste de l'arbitraire et de la tyrannie nga xam ne finalement il va sans dire que ses parrains ne veulent rien entendre ne veulent rien voir nga xam ne dañuy nekk sourds et muets. Et le Qatar bi nga xam ne dañu ne mooy financer le sport nga xam ne da ci engloutir des milliards de dollars en hexagone nga xam ne dañ ko accuser de terrorisme nga xam ne toutes les monarchies sont créées par les mêmes puissances et non par leur propre peuple nga xam ne tant que yenn monarchie dañuy obéir machinalement nga xam ne elles sont bénies. mbir mi affaire intérêt la maanaam mbir mi nekk droit ndax le droit international affaire escroquerie politique la loolu moo tax wax dëgg yàlla la ci seet mi ngi ci ndax noo ngi sant góor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre rajo sunu kër maanaam la première radio africaine panafricaine nekk ca Californie góor yi ciy wax dëgg peng la ñuy wax ci à travers notre rajo sunu kër exceptionnel de renommée internationale kon boo gaañi maa ngi ni jox rendez-vous taati bi ñëw moo fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee ci sunu waxtaan wi tuddee xew-xew réew mi merci jërëjëf